ki nga xam ne mooy def waxtaan wi Serigne Sam Mbaye ñaan na nag loo xam ne dama leen koy egge xaw ma ndax moom da ngeen ko mayam déet nee na daal bu ñu wax lu dul rek Serigne Sam Mbaye mooy def conférence nee na buñ ci teg leneen ginnaaw nag dafa moom la ñu jox liggéey bi moom la ñu jox guddi gi liñ ci bëgg moom lañ bëgg mu defal nu ko kon nag moom itam defe naa ne lim bëgg dañ ko war a defal rek Serigne Sam Mbaye nee na nanu yem ci Serigne Sam Mbaye mooy def conférence wax ne sax buñ ci tegee leneen dana ci xew loolu nag jëru ko léegi ginnaaw moom lañ bëgg mu defal nu li nu bëgg kon nag nan ko defal li mu bëgg ba noppi nag déglu ko mu defal nu li mu bëgg kon nag Serigne Sam Mbaye yem nañ foofu def nañ li nga waxal. na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wal 'asr innal insaana lafii khusr illa allaziina aamanuu wa 'amilus saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mboolem jullit yëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu mag boobu lislaam di leen sant kii la moo tàmbali rek dana leer insha Allah di leen sant bu mag ci ndaje yi ñu fi daje ngir yàlla ak yonent bi sama waxtaan yi amoon naa yéene ndaw gannaaw bu ma leen nuyoo sant leen ma leen xamal ne suñu toog tey daje fi ngir di waxtaane ci dellu si jóge ci kilifa bu mag bi mu di Cheikh Ahmed amoon naa yéene waxtaan ci waxtaane guddi wu am solo fekk na ma nag ci ay tolluwaay yoo xam ne joxe woon naa sax ngant dañu yëble ci man di ko sàkku te ngant lay muy di dëgg sama digg yàlla bàyyi ñu ma ñu dem ba àgg ci ñu mu boo fa taxawee sax ñu gis la nga nuyoo dem doy na man nag am naa sama yéene bopp yoo xam ne di seddaliku la gannaaw loolu lépp moom indi ndax am yaakaar ci fàttaliku jëmm ji fi jóge joo xam ne boroomu wàll yu bari la ci wàlle xeeti baax di nit kopp daf see nekkaloon lislaam nekkal ci jullit yi ñëpp nekkal ci réew ñëpp ay wàlli baaxam bari lool di lu ñu mën a waxtaane yu am solo ndax gannaaw ab juddoo nit di ko yàlla defal suñu borom daf koo defal li ñuy wax tawfiq nag lu màgg la lu am solo la ndax tawfiq mooy tax nit doylu wax na ne bu tàmbalee da ngeen dégg na ko ñëpp dégg doylu sàkku déglu leen rek rajo yi ndoxal loolu mu tudde tawfiq dama ne moom rek lu nit mën a am ba toog mën a tee bañ a sàkku bu ñu seetee taarix daanu gis solo tawfiq ñu solo fu màgg daanu waxtaani ne
ngëneel ñaar la li arab yi tuddee fadl ixtisaasin muy ngëneel lu yàlla jagleel nit ak fadl iktisaabin ak ngëneel loo xam ne borom daf koo fàggoo ngëneel li yàlla jagleel jëmm muy loo xam ne jiitu nag fàggu ne ko ci yàlla sàkk def ko mu dul yonent te ba mu koy def yonent liggéeyal gul yàlla dara muy ci yàlla sàkk def ko saaba wala mu def ko malaayika wala leneen lu mu doon ci melay ngëneel yi te fekk mu jiitu juddoom loolu la ñu tudde fadl ixtisaas ñu ngëneel loo xam ne dafay sob yàlla rek mu def ko ci jaamam loolu ngëneel dana nekk ci jëmm yi dana nekk ci jamono yi dana nekk ci bërëb yi buñ seetee jamono yi daana gis ne weeru koor suñu borom def na ci ngëneel loolu bisub ajjuma ak guddeem suñu borom def na ci loolu laylatul qadar ak guddi juddu yonente sallallahu alayhi wa sallam suñu borom def na ci yooyu buñ seetee pàcc yi daanu xam ne rawdatu sharifa maanaam béréb ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd moo ko ëpp na ci béréb yëpp gannaaw gi kaaba gee ñu wër ak makka ci bopp boobu medina ak seen ñaari jàkke ak jàkkal baytul muqaddas ak bépp béréb boo xam ne denc nañ fa wàlliyu wala yonent wala saaba ak bépp béréb bu ñu def jàkka wala jaamukaayu yàlla wala tuddukaayu yàlla ba fadlu ixtisaasin boobu ngëneel li nga xam ne sans borom lay soob mu def ko ci jaamam moo xam jaam bi jëmm la wala béréb la wala jamono la bu dee ngëneel lu taxawul ak moom ci nekkam lépp waxtu koy ñàkk day jooy ni ko suuf soo xam ne jaamu ko te yàlla dafa nekkoon ba yàgg fa di tàgg moom mel ne suufas Gabon ci ñu déporté woon Sëñ Tuuba radiyallahu anhu ba ñu koy jógee suuf sa di jooy fu baatam jot nga xam ne ñi am baat ñëpp dégg nañu ko ngir tuyaaba ji mag ji ko yàlla defaloon te mu di ko ñàkk ci teqalikoo bi muy teqalikoo jëmm di tedd jooja man benn ne kon ci ñu bëgg a waxtaane borom wàll yu bari la ci wàlli ngëneel ma tàmbale ci tawfiq ma ne fadl ixtisaasin ci la bokk gannaaw loolu fadl iktisaabin ñëw mooy ngëneel li nga xam ne jaam bi ci dogoom ci wóoloom ci sawaram ci njàmbaaram ci muñam la ko sàkku ba am ko nit mën na boole ñaari ngëneel yëpp fadl ixtisaasin ak fadl iktisaabin tawfiq moom waxoon tax na alimaamu Shafii radiyallahu anhu mi nga xam ne ñeent ñi ŋànk diine lislaam kenn la ca woon te bu ci gënu la am solo kenn gënu ko cee am solo fekkoon na kuñ daan wax annaasikul badawi nga xam ne jëmm ji jàngul la kenn du ko teg nit ku farlu wala borom xam-xam limaamu Shafii daana ñëw ba ci kanamam mu sukk nit taalibe di sukke ci kanamu sëriñam ñu ne ko yow de sa xam-xam bu mag bi nit yëpp doy loola di la laaj di sàkk ci yow ñaan nga fekk waajoo xam ne bii muy mel ni nit ñi daj adduna rek ngay sukk ci kanamam mu ne kii suñu borom daf koo defal tawfiq te la nga xam ne yàlla daf ma koo xamal maanaam li nga xam ne moom la ñuy sonn di ko sàkku yàlla daf koo cee defal tawfiq rek yéene ko may ko naka noonu la imam Ahmad ibn Hanbal daan def ci ku ñuy wax maaruful karxiyu boobu doomi Ahmad ibn Hanbal daf ko doon laaj moo ndax maaruf moomu nga fonke nii dafa xam xadis mu ne ko dee noppil lu ñuy dee xam-xam ak xadis lu dul bëgg àgg ci maaruful karxiyu àgg moom laqad u'tiya al-amru kulluhu suñu borom jox na ko lépp ndax jox na ko ragal yàlla defal na ko tawfiq loolu benn la ci tawfiq yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane ma ne Sëriñ Ahmadu Mbàkke borom wàll yu bari la ci wàlli baax bi ma njëkk a ji moo di tawfiq boobu bu ko yàlla defalee jaam ci lii dug fàggoom
fàggoom mën naa wute fàggu bindee fii ndax lu doomu aadama mën a fàggu ci fukki at mën na ko fàggu ci benn bés yàlla defal tawfiq mën na toog bañ a def dara sax wala muy nelaw yàlla di ko bindal lu ëpp yeneen jëmm joo xam ne mu ngi sonn guddeeg bëccëg loolu ngeen dal yàlla la sallallahu taala alayhi wa sallam ñi moo àndaloon kenn ku ci nekk yàlla daf la melool mel woo xam ne ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yee nit ñi junj na kenn ku ci nekk saw melo am na ku ñu wax Suhayb ñenn ñoo ngi ko naan ci xeetu Róom la bokk dafa ñëw jaxasoog arab yi ba yàgg fi lan fi ñenn ñu ne kuñ jàppoon la waa Soudan la ñenn ñu ne déedéet dafa mel noonu waaye waa Xabas la ñu ne waaye man la sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne lam ya'mal abdu Suhaybun law lam yaxsha Allah lam ya'sihi sooy bi jàmm yàlla bu baax ngi nii moom de bu ragal woon yàlla it du ko mooy mukk ndax topp gi mu ko topp bokk na ci jagle boobu al mushabahatu fi dami wal maana lil wirasati bu ñu seetee ne benn jëmm boo xam ne suñu borom def na ko ngëneelam lépp mu am ay doom bu fi jógee alalam ñëpp ci yemle góor ñëpp a ci yemle jigéen ñëpp ñoo ci yemle jigéen ñi genn wàllu la góor am la ñuy am waaye baatinam buñ koy doon te ci gën a niroog moom deret gën cee niroog moom misaaj moom rek ko mën a doon luñ ko yéene keneen sotti na ba noppi kon baax day nekk zahiran wa batinan baaxu bitti dafa am baaxu biir am baaxu bitti dana feeñ liñ ci gën a gis ci farlu lay feeñe ci jëf baaxu biir yàllaa ko dencal boppam ci jaam ba ko soob danga wax ne ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham mu doonoon wàllu bu doy waar boo ko daan gis mu limboy sagaram mas na dajeet benn soldat boo xam ne officier la jóge ci dëkk jëm ci dëkk soldat ba di ko laaj man de dama bëgg a xam dëkk bi fu mu féete Ibrahima Adham nag toll na ci xaal dëkk xamu ci lu dul armel yi mooy fa nga xam ne ku fa dëkk doodoo toxu mukk mu joxoñ ko armel yi mu def ne daf koy fontoo dal koy dóor ngàdd mu daanu ci suuf bi mu daanoo jógaat mu dellu ko laajaat dëkk ba mu dellooti fu ngàddati ndax joxañati na ko rek ba tey sëb mu def ne daf koy fontoo wala daf koy ñaanal dee mu daanu ci suuf ba muy ñetti yoon ba mu jógee ci yoonu ñetteeloo am ay jaam yàlla yu agsi ne ko yow dafa naa da ngaa xamul ci ngay dóor Ibrahima ibnu Adham mi nga xam ne nit yëpp yërmande yàlla ci barkeem lañ ko yaakaar te ñun ñëpp ñu ngi dund ci barkeem ci kaw suuf nga di ko def nii mu tiit jox ko ñaari loxo ne ko dama bëgg nga baal ma te nga jéggalul ma yàlla mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu bala maa jóg ñaan naa suñu borom mu baal la ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg bi nga xamee ne ñaari wàll yoo doon waxtaan wàll yu mag ak wu ndaw wi moo tudd Cheikh Ibrahima ibnu Adham moomu dal ne kooku de ku àgg ci yàlla la wàll yu mag woo ne ko déedéet ci àgg ci yàlla kay mooy Muaz ibnu Jabal mu ne ko mu ne ko waaw kooku naka la demee moom wàll yu ndaw yi nekk li ko xissa bi ma wax léegi ci Cheikh Ibrahima ibnu Adham tey na ko seen ak li moo def ba tax ma ne la moo àgg ci yàlla dafa mësoon a xuloog benn soxna ci diggu tool soxna sa jëkk ba guddi mu dal di dem far rëdd wa nga xam ne moo teqale woon diggante ñaari tool yi bant yañ ci sampoon mu toxal ko def ko ci biir toolu Muaz ibnu Jabal ngir bëgg a sàcc toolam bi mu yeewoo gis ko ne ko yàlla na yàlla rey lakk la soxna sa dal di daanu ci kàmb goo xam ne xatax lañ ca taal dal di lakk ba ñor dee mu ne ko yow nu ngay tëkkale ñaar ñi ki nga xam ne kenn mënu koo def lu ko naqari lu ko waaye def mu baal la ci ñu ko def amul solo jërul dóor nit sax waxuma laa rey ko mu dem di ko def lii mu ne ko waaw ki nga xam ne dafa doy yàlla
ba mu fab jaam yëkkati leen teg ci loxoom ne ku ci dëng sañ yaa ko war a yar ku ci jub yaa ko war a neexal ñu yowmal xiyaam yow laa leen di laaj kooku gën a àgg ci yàlla. loolu bu ngëneel loo xam ne jaam bi daf koo sàkk daf fekk li ñuy wax istiadaat am ci mooy fadl ixtisaas loolu moo waxoon. waaw doomu aadama dafa aajowoo bu ñëwee ci àdduna ak mat gi nag bu amee fadl ixtisaasin boobu itam fadl ixtisaabin dafa war a ñëw moo tax mu war a mat bu ko deful am wet goo xam ne nit ñi ko gisee mukk ak mat. loolu lu ko waral bu ñu gisee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwee te jàngal jaam ñi dafa leen a jàngal luy defar seen àdduna jàngal leen luy defar seen àllaaxira ndax bu seen àdduna manqué seenu àllaaxira du mën a mat ñu gën a bari ci jaam ñi bu fekkee ne am na lu leen manqué rek seenu ngëm dana wàññiku bu ñu sàgganee bañ yeneen yilif leen di jëfandiku ci ñoom maanaam liberté bañ waroon a am ba féetali lépp seen lépp ñu féetale ko yàlla dootuñu ko mën a matal. loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi ki nga xam ne dafa bàyyi addunaam lépp ngir jublu àllaaxiram kese bokkul ci ñun. kon jëmm ji gën a mat mooy ci matal wàllu adduna matal wàllu àllaaxira. loolu moo tax ci loolu laa bëgg sóoboo ci waxtaane Cheikh Ahmadou Mbacké moom dafa gis ne li sallallahu alayhi wa sallam wax ne xormatul mumini azamu min xormatil kaabati war may jullit bu gën fa yàlla moo ëpp war may kaaba gi maanaam jullit boo xam ne jullit la dëgg moom la yàlla gën a fonk ci kaaba gi. kon ku xam dara doo woyofal jullit da nga yéene jullit ñëpp yiw da nga sonn ci jullit ñëpp am njariñ da nga sonn ci lor yoo xam ne dafa war a dal benn jullit da nga sonn ci fexe mu moy ko ndax dañu alxalqu kulluhum iyaalun lillahi wa ahabuhum ilayhi anfaahum li iyaalihi mbindeef yépp njabootu yàlla lañu mbindeef yépp ku ci gënal yàlla mooy ci ëpp njëriñ ci njabootu yàlla bi. loolu bu nu seetee kan moo ëppoon njëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké gën koo yéene jullit ñépp am la gën ci ñoom duñu xam fu ñu koy gisee xam gi mu xamoon ne jullit ñépp njabootu yàlla lañu te ci gën a bëgg ci ëpp njëriñ ci jullit bi moom la yàlla gën a bëgg la fexe ba képp mu tollool moo ci njabootam. loolu bokk na ca amul dara lu koy teqli koog maa ngi nekk ci yoon wi kee nga nekk te naa yemale sama digganteeg moom fii doomu aadama ji mu doon day seet ne ci jaamuk yàlla la yàllaa ko moom tan lépp loo mën a jaamoo yàlla mën nga ko def ci la digganteeg mbindeef yi ndax yàlla ci boppam dafa am ci ay yonentam ku mu ne woon yow kat bàyyi woon nga àdduna jëm ci man ndax da nga xamoon ne maa am sa njëriñ muñoon nga àdduna it ndax xam nga ne sa lor la daa nga jaamu yàlla it ndax da nga bëggoon tuyaaba ana kan nga mës a bëgg ngir man boo ma ko waxee rek ma xam ne mas nga maa defal dara ndax nga bëgg ma dëgg mooy nga seet ne bëgg naa diw wala diw sama jaam la ngay sonn ci moom di ko jëriñ ngir man loolu mooy li nga ma defal waaye li ci def lépp sa bopp nga ko defal. bu doom aadama ji matalee wàllu addunaam ci ay war-waram yépp njëriñam ci diggante mbindeef yi ku mu war a dimbali la ku mu xam lu lay lor mu labiré la ca lépp lu mu la mën a jëriñ mu jëriñ la ko ba noppi digganteem ak boromam mu sàmm ko day dal di yéeg te doon ci cam la ca yelloog moom maqaamam suñu borom wax sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim
suñu boroom seet na yonent bi ba mu yàgg mu ne ko am nga jikko ju màgg ji moo doon sallallahu taala alayhi wa sallam dafa dajoon fépp ndax moo doonoon général bi jiite xare bi moo doonoon mufti bi nga xam ne ko dog moo lay jàgganti moo doonoon xawdi bi atte moo doonoon waayis bi nga xam ne mooy waare moo doonoon ilimaan bi jiite jàkka ji mooy itam borom kër bi nga xam ne lépp lu ko war diggante mu këram dana ko doxal ba mu mat fu mu war a teew dana fa teew fu mu war a yónnee dana fa yónnee lu mu war a joxe dana ko joxe lu mu war a sàmm ba du ruurit dana ko sàmm mat boobu mu matoon ci wet bu nekk moo tax ñu ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin ba tey jaam yi ku ko ci gën a niru mooy ki nga xam ne yatam jëpp fexe na koo matale te yërëm bindeef yëpp yërmaane ju mat koo def taxaw nga taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindeef yëpp mel ne sa njaboot lañu kenn ku ci nekk nga yéene ko la nga yéene sa bopp noonu la ci Ahmadou Mbacke meloon lu waral loolu doomu aadama day bindeef mi nga xam ne moo gënal yàlla ci li ñu bind lépp yàlla dafa fab li gën a màgg li ko gën a jege li ko gën a niru bu ko dara doon niru li gën a jege maanaam xadram mu def ko ci doomu aadama seetit la ko gën a sori mu boole ko ci sase ko nag na fab li gën a tedd xeexe ko li gën a ñaaw bu ko xeexee ba not ko day dal di am maqaamam nekk bu yàlla yooyu moom moo ci sot moom doomu aadama mooy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina suñu borom nee na bind na doomu aadama ci gën jaara ci bind gannaaw bu mu delloo ko ba mu gën a suufe ci li suufe lu dul gaa ñi nga xam ne gën nañu te jëf-jëf yu rafet ñooñu ñan doomu aadama dañ cee boole ruux ak yaram bi daf ko bokk ak bàyyi nañu xam ne bànneex la bëgg di mer ruux gi di loo xam ne dafa soreek màdd di loo xam ne mooy leeru yàlla ci lañ bind malaayika yi di lu war a xam yàlla lu war a lawh mahfuz war a xam xayb war a jege boromam su fekkente ne jaar na ci rëdd bi nga xam ne moom la ko alxuraan rëddal day dal di mel ne malaaka te ëpp malaaka daraja loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko xuzil afwa waamur bil urfi wa aarid anil jaahilina loolu kat mooy bu ñu seetee melo nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke meloon ne ko xuzil afwa na nga jàpp njëggal féetale njëggal dong muy sa wàllu xol sa diggante jaam ñi moo xam tooñ nañu la wala tooñ ñu la waamur bil urfi na nga leen digal lu baax tey fexe ñoom ñëpp fu toll ñu am lu baax waarid anil jaahilina ñi nga xam ne nag yàq rek la ñu féetewoo ak wax lu ñaaw jëf ko na nga leen woon gannaaw bu mel ne amuñu doo leen ne sax am nañu dañu ne yonent bi moom moo ne bokk na ci bàkkaar yi doomu aadama am na ci bàkkaar yoo xam ne lu dul itteewoo lu jëriñ nit ñi mënu koo faral yonent Yàlla Isaa dafa mas a fekk jaam boo xam ne day jaamu borom mu ne ko yow looy liggéeyee mu ne ko xanaa jaamu yàlla rek mu ne ko waaw ana ku lay segal sa mbiri adduna maanaam ku lay jox li nga lekk ak li ngay naan ak li ngay sol ak fi ngay tëdd mu ne ko sama mag mu ne kon de sa magal a dàq jaamu yàlla moo la gën ak jaamu yàlla ëppale la ko loolu moo tax buñ demee yomal qiyaam jaamu yàlla yu doomu aadama yi doon jaamu yëpp seeni fay dafay wuute jaamu yàlla boo xam ne yëkkati joxe ak dimbalee la dafa mel ne yàpp wu duuf ak payam jaamu yàlla boo xam ne sikkar la ak fàttaliku yàlla ak julleeg woor dafa mel ne suukar la ak ñam wu sax suukar xam ngeen ne ñaar yi yëpp lu ci nit ci dëppee dana ko sàppi waaye bu fekkee ne nit ki dafa matal addunaam ak alaaxiram ñaari anam yëpp daf ci am lu doy nit ki nga xam ne dafa matal ñaari anam yooyu mel ne sëriñ bi nga xam ne moom lay wax waxtu woo xamee ne aji xelu waaxu ne jëm ci moom lisaanu xaalam day wax
bayt bi nga xam ne moom la sha'ir bi nga xam ne moom lañ tuddee al-Buxti waxoon fa aqbala yamshi fi l-bisaati fama dara ila al-bahri yamshi am ila al-badri yartaqi ba mu waaxoo jublu ci moom fekk mu toog bi mu ko jógee mu settantal jëmb ji toog ngëneelam yëpp di jëkkante xelam xamul ndax moom day waaxu jëm ci géej wala dafa bëgg a yéeg ci weer wi waxtu woo xam ne agsi na ci moom lisaan xaalam dafa naan huwa al-bahru min ayyi nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu al-ma'ruuf wal-juudu saaxilu ta'awwada basta al-kaffi xatta law annahu tanaahaa li qabdin lam tutixhu anaamilu walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha sa'ilu moom daal géej la boo xam ne wàll boo ko jógee rek wet boo ko mën a jógee lëggam mooy njëkk ak njëriñ lu bari ak tàkkam moo di tab moom de tàmm na joxe ba nga xam ne waxtu jéemoon a bank loxoom sax ngir bañ a koy joxe baaraam yi du ñu nangoo banku boo xam ne amul woon dara lu mu joxe lu dul ruuxam ji kooku ñaan dana la ko jox ndax tabe kon tey ci koy laaj moo war a ragal yàlla rek buñ seetee sëriñ boobu daan njëriñam mu wër ba nga xam ne foo làmb daj ko fa foo xool gis ko fa bu dee ci wàllu lislaam yare na jàngale na am na téere yoo xam ne yu dul jeex la ñu bari ngir dimbale ko ñi nga xam ne ci wet boobu lañ jëm sos na ay l'école arabe yu bari yoo xam ne daf ci xeex réer xam ne doomu adama waxtu wu réeree lépp lu ko song daaneel ko te day mooy boromam ndax du xam du jaar ci yoon wa waxtu woo xamee ne yeewu na xam na dal day de aaw ci jal ci yoonu boromam lay jaar te itam lu ko song mu daaneel la ndax xam yàlla ga ak gëm yàlla ga buñ seete itam ñu mu joteel képp ko sa xam ne ci réew mi jóg nga ngir defar am nga ak moom ay jotaay yoo xam ne du ko fàtte mukk te loxoom fekk na la fa nga nekk dimbali la teel la nga xam ne te nga jëm boo ko seetee nga xam ne dara itteelu ko woon lu dul lu yëkkati nit ñi lu leen dimbali loo xam ne lii wan na leen yàlla loo xam ne lii jox na leenu ngor tàggale na leen ku ko ñàkk tàggale na leen ku njaam te loolu rek la daan yëngatu daana yëngatu ba dama ni foo làmb da nga ko fa daj ci anamu yëngatoom te loolu yëpp ci kaw ñu jëriñ mbindee fi rek ba mu demee ni naa da ko waxoon Nu'man fa innaka shamsun wal muluku kawaakibun iza talaat lam yabdu minhunna kawkabu yow daal jant nga rek ñu doon ak jant kawe damu kawe waaye jant la muy kawe leeram bi fu nekk ma nga fa li suuf si suufe muur ne ko naka noonu mu nit li muy kawe njëriñam lay jóge ci moom di dem ci doomu aadama yi fu ne àgg na fa la ñu suufe mu ne ko yow kon jant nga buur yi ci des yëpp ay biddéew lañu waxtu wu jant fekkee nag benn biddéew dootu feeñ ci arab bi tuddee al batalul mighwar jëfaa ko ni yiw la te yenukaayu lu diis la yen yi diis yëpp daf ko yenu woon te du feeñ ci moom te du wonk mukk du jàmbat mukk te mun la xam lu ko neex ak lu ko naqare ni mu mel itam moom la biiram noonu la bitteem mel képp koo gis itam da nga ko wet boo waxtaanee moom da nga ko gën a naw amaana sax moom moo ëpp njëriñ Badr ibn Ammar bi nga xam ne moom la mutu nabi doon way daan ko law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma ba'atha al ilahu rasula li indi woon loolu moo di Badr ibn Ammar bi mutu nabi doon way bokkoon na ci xarekati lislaam yi benn bis jóg na jëm ci béréb bu muy xaree fekk façon yi mu waroon dem na ba garab bu ndaw nekk ci kanamam ndeke gaynde goo xam ne dafa rey nag ba yëg ci kawam di ko lekk
moom garab gi làq ko diggante ak moom fekk jeesi ma ngi ci mbaram yéen mu dul yar bi mu doxee ba ne picc ci gaynde gi dal di tëb rek dal ci kaw fas wi fekk na gaynde gi agsi na ci kawam ba noppi mënatu la boo ci jeesi ji mu fay yar bi caw fu gaynde gi ñetti yoon ba mu wàcc bi gaynde gi cëppeeloo moom mu dal di cëppeelu boo ci jeesi ji gaynde gi dal di riir wuti ko moom mu riir wuti gaynde gi bi nga xamee ne dal na ñëpp dégg nañ yëngu bi waaye jeesi ji gaynde gi laalul yaramam jeesi ji dong la dajeel waaye kat bu mel nee na ko bi nga dajee gaynde gi dafa mel ne dañoo tënk ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi ñu yeew ko bi mu koy tagg dafa commencé misaal gaynde gi ba noppi wax ni mu ragloo wax ay melom yépp soog a tudd Badr ibn Ammar bokk na ci tagg Badr ibn Ammar nee na ko fekkoon ne xam bi nga xam yàlla dañ koo séddale woon bindeef yépp kon yàlla du aaju woon yónni benn yonent ndax nit ñëpp daañu xam yàlla loolu sax xaabaabal lépp na waaye dafa koy wan ne ko da nga boole njàmbaaru biir ak njàmbaaru bitti naka doon si Ahmadu Mbakki bind yi mu bind dafa seede ci kaw jamono ndax bépp xew-xew bu fi ma sa am boo xam ne l'islam nga dina ko bind yi mu bind ngir di ko weddi boo xam ne dafay ànd ak fit ak fayda def see des ba tey ba bépp xew-xew bu fi am solo rek da nga xam ne l'islam gërëmu ko lam ca wax a ngi ci ak la mu bind ba nga xam ne lu yàgg waxtu wu ñu waxtaanee lenn ci yooyu rek daañ gis ne moom tontam na ci di kenn tontuwul it moom daañu ci fekk tontam ndax jëmmi boroomi xaraf la woon jëmmi xam ne ci yëpp la woon itam maanaam lépp lu doomu aadama di jëfandikoo di ko jëriñoo yàlla daf ko ci yeewoon yee boo xam ne xam ne ñi koy jëfandikoo nañ ko war a jëriñoo ak lam leen war a digal ak lam leen war a tegtal mu meloon nag bi nga xamee nit ñi du ñu doon benn xaaj mukk ñii dañuy jëm ci ñuy jëm ci ñu jaar ci yoon wu jub bi ak ñu jaar ci yoon wu dëng wi li ñu ñetti xaaj yi ñuy doon ñi nga xam ne yàlla daf leen a baaxal ba faw aaju wu ñu ku leen di teg fenn ñooñu ñu néew lañu ay benn la ñu doon ci jamono ñi nga xam ne kenn mënu leen a jubal ñoo tax yàlla daf leen a baaxal ba faw aaju wu ñu ku leen di teg fenn ñooñu ñu néew lañu ay benn la ñu doon ci jamono ñi nga xam ne kenn mënu leen a jubal ñoo tax arab yi seede ne min a ta'zibi tahzibu zibul yastadiya bokk na ci dugal jéem a yar till ba mu yaru loolu kenn mënu ko ñoo nekk nit ñi niroo till kenn mënu ci ñoom dara waaye li gën a bari ci nit ñi mooy buñ leen jubalee ñu jub buñ leen bàyyee ñu tërif ñooñu ñoo taxoon ñu def li shaa'ir bi wax ni faqasa li yazdajiru wa man yaku xaaziman fal yaqtu ahyaan ala man yarhamu faqasa soxar na maanaam am na décision maanaam sévère na li yazdajiru ngir nañu jàjj dellu gannaaw ñoom ñu dëng wa man yaku képp koo xam nekk nga xaaziman di aji takku fal yaqtu na ngay soxar na ngay sévère léeg-léeg na ngay dëgg ala man yarhamu ci ñi nga xam ne yaa ngi leen di yërëm ci ay bañam lisaanu xaaram daf doon na law lam takun li fi lqulubi mahabatun lam yat'ani al a'daa'u fi wa yaqdaxu فالليث لما هيب خط له الزبا وعوت لهيبته الكلاب النبح يرمونني شجر العيون لأنني غلست في طلب العلاء والصبح دفنان أي بنم بسط وانتنا خولي بني رجل بجنا رجل نكتي kon noonu di dina jam di ma sànni ay kàddu maa ngi mel ne gaynde ragal bi ñu ko ragal moom gaynde tax na ñu di ko gasal ay can ñu xóot ngir mu tàbbi ca xaj ci ndaw itam di ko béy ñu di ma xoole catal bët nit lu waral loolu tàkku ji tedd nga dama ciy jëp ca njël ñoom ñu bàyyi ba biir tet ñu soog a jëp ma xam ne du ma mat ci ñaari anam yooyu yëpp moom la denc bi misaal
Sëñ Tuuba radiyallahu anhu di tagg yonent bi ne kiltaa yadayhi laha sa'yun tulaazimuhu bazlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru ñaari loxoom yépp bu ci nekk am na liggéey boo xam ne moom lay liggéey te du ko bàyyi benn loxo ndeyjoor bi mooy bëj li day yilli rek ay may waaye li man laanu ñenoo jaar ci yoonu jub ñoo tax loxo booba jóg wa ba'sun ak ngaañ am fit ak kàttan di xub ñu dëng mooy waman jaaru mooy ba'sun aw fitam dafa réyoon lool ragal woon dara lu dul yàlla loolu ngëneel la loo xam ne suñu borom ne koy bind ci jaam bi ba mu ko sàkkee daanu gis ne gaa ñu gën ci gaa ñu baax ni amoon nañu melo woowu di ñu ragal dara lu dul yàlla Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ba mu juddoo la ko yàlla defal loolu amul dara lu mu ragal na fekk béréb boo xam ne béréb bu jaani ñëngër dong la xam ne kenn ñu faa dëgg mu dem fanaan fa ngir wóolu bi mu wóolu yàlla ak ñàkk ragal bi mu ñàkk ragal dara loolu tax na Abdullah ibnu Abbas mas na jóge Misra ànd ak njëgg ñu ko jiitu woon di dem di ñu di ceexkat ñu sikki xaat tëdd di tër lu mu ne leen yéen gën a gaaw a noppalu ñu ne ko du loolu gaynde nekk ci kanam di ŋar te ñu ne wunoo dem mu wax ba àgg te gaynde ko jàpp ci nopp bi xëcc ko gaynde gi topp ci moom ba mu sori mu tëddee ko dal ne ah yonent bi wax na dëgg de nee na doomu aadama bu ragal dara lu dul yàlla du xiir dara ci moom bu fekkente ne sëñ si Ahmadu Mbakke ci ay taxawaay ay tolluwaay yu demee noonu yoo xam ne ngaañ bi rëy war a mën a boom nit dugg na ko te raful yënguwul maqaama yooyu rek la ñuy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax loolu ndax adduna dafay lu ñu war a jànkoonteel su sooboon yàlla lépp pare doomu aadama yi ñëw fi du ñu am dara luñ def waaye yàlla bi ñu bindee adduna dafa jëflante jaam ñi ci xeeti maanaay turam yi mu tudd yépp ñu ci rahmaanu mooy yéen ji mu yërëme jaam ñi ci adduna rahimu mooy yéen ji mu yërëme jaam ñi ci àllaaxira rahmaan nag yërmande la joo xam ne dafa ànd ak sabab njëriñ lépp la bëgg ci adduna dafa war nga sabab lu ko gannaaw loolu itam jëpp jikko ji rafetul joo jikko woon islam daf la sant nga xeex ba dindi ko ci sa bopp ngir nga àgg ca àgguwaay ba yàlla bi mu ñu indee ci àdduna dafa ne doomu aadama dafa war a jàngi ba mokkal bu mokkalee ñibbi ci kër gi nga xam ne mooy kër gi ñu mokkal ni boo demee nag àdduna fa nga xam ne fa la war a jànge maanaam fa la war a liggéey te liggéeyu fa dara bu dellu see képp di dikk ci kër gi nga xam ne ci la sama soppe yi féete day dellu ci kër gi nga xam ne ci la sama kër bañ yëpp loolu moo tax doomu aadama aajowoo ak njàmbaar fii ci adduna aajowoo muñ aajowoo sonn te du tax loolu mënu nga tax mu teqli ko yërmande yàlla maanaam yërmande yàlla li muy bari bari ak lu mu ko am du teel yooyu war ci moom li nga xam ne moom la mën a gànnaayoo ba matal loolu moo di wóolu rek wóolu yàlla Sëñ Tuubaa nee na haytuma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad yépp waxtu woo xam ne ragal nga dëgg yàlla mi la sàkk te nga xam ne kenn dong la lépp lu dul yàlla dana la dal di ragal yooyu itam loolu moo tax muñ dal di war muñ itam bokk na ci melo yi nga xam ne ñu ñuy waxtaane melowoon na ko ba ñëpp xam ko ci moom muñ nag lu suñu borom sant la am na ñetti daraja ndax day jalgatee jëm ci ñetti arab as-sabru mooy teg ci muñ ci arab as-sabru an ak as-sabru ala ak sabru fii ñett yëpp jàmbaare leen di matal as-sabru an mooy loo gis bëgg ko mu neex nga muñ ko ngir sàkk yërmande yàlla wala nga muñ ko ngir xam ne neexul yàlla as-sabru ala mooy da ngaa nekk
ci mettit wala nga nekk ci ñàkk wala nga nekk ci fitna nga muñ ci ba mu jeex te doo wonk doo jooy doo naqarlu doo tawat asabru fii mooy nga nekk ci xéewal nekk ci am nekk ci man nekk ci wér te loolu lépp du la fàbbi ba nga fàtte yàlla wala nga bàkku wala nga dam wala nga beew ñetti xeeti nit muñ buñ dee seet ñi nga xam ne ñooy jiw ba am na yonent bu ñu daan wax ayuba alayhi salaam suñ borom daf ko joxoon muy ko am suñ borom daf ko muy ko mucc di ko wér di ko jëmmam mat iblis añaane ko ba mu déggee malaaka yi di ko sant ak di ko taggal di ko waxtaane ci ko asamaan mu dem ne suñ borom man de yéemuma ayuba nii malaaka yaa ngi koy tagg di ko waxal teraanga ji nekk ak maqaama mu nekk ak baax gi ne waaye man yooyu yëpp nanguma ci dara ndax li nga ko jox tey bépp jaam boo ko jox nga xam ne aaju woo muñ aaju woo dara doo sonn doo am lu la naq ni tey loolu yomb naa baaxe suñ boroom dal di koy may kàttan dal di topp ci ngelaw dal di ëf yaramu ayoba woowu ba mu newi bët lépp mbir di xelli ba xet gi tax nit ñi yenu ko dem sànni ji ko ca àll ba ayoba di muñ na mu doon muñe ba mu nekkee ca xéewal ga te fekk na loolu lu ko jiitu suñu borom daf ko may kàttan ñu dem topp ci ngelaw daaneel kër ya rey jiib ya def lépp téewul ayoba di sant nam sante woon ba mu dellusee suñu borom ni ko ni nga gisee sama jaam ba mu ne ko waaw waaye ba tey des na wér na noonu la ko topp ba tàqali ko wér tàqali ko am tàqali ko jàmm teewul mu fekk ayoba mel na meloon suñu borom tagg na ko ci alxuraan inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaabun moom ayob moomu day fekk nañ ko muy jaam bu muñ ndaw jaam bu baax mu ko noonu Zakariya moom itam yonent la boo xam ne bi mu dee waare yéefar yi di ko teg musiba mu nekk mu muñ ba benn bis ñu topp ko muy daw bi mu dee dem ba sonn iblis dal di topp li ko jëm mu dogale ko ne ko yow mi nga xam ne yonent nga yaa ngi ci maqamam yonent loo ne defal mu def te nga ne garab gi xaral mu xar nga dugg ci biir ne ko nel képp mu képp rek moo gën fexe lii ñu di la topp te xamuloo daañu la jàppam déet mu dal na waaw wax nga dëgg garab gi xaral garab gi dal di xar ba muy dugg ca garab ga iblis dal di jàpp ca laf mbub ma Zakariya dal na garab gi ubul garab ga dal di ne képp laf mbub ma iblis wacc mun a laaj ca biti mu daal di woo gaañu ne leen si ngeen di seet ko ngi nii gis nga laf mbub maa ngi nii fii la dugg ñu daal di dellu ci kër ga fabu ci tàmbale ko ci bopp garab ga di ko siyee bés ci bopp ba ñu siyee ba jot xol ba muy bëgg a wonk suñu borom yi dal Jibril ne ko neexu kat bu wonkee rek ma far turam ci diiwaanu yonent yi mu Zakariya moom bokk na ci ñu ci bi ne ko nee na Yaxya bi Zakariya doomam la moom itam mu ñëw na bañu dagg bopp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom def na ko woon fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum na nga muñ ñu gaañu dogu ñu dëgg muñe sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dogu gaañu dogu ñooñu def koo xam rek di tasliyati gaañu dogu ñooñu ñana mooy yonent lii ci gën a màgg te mooy ñu ci gën a ëpp muñ ëpp ci dogu gën cee takku ndax ñoom ñëpp am nañu ñeneen ñoom ñëpp waaye ñoo ko ci gënoon a def moo di Ibrahima moom nga xam ne dañ ko taalalee kàmb safara ga di ko ca sànni bi mu xalambaaye di bëgg a dal ca kàmb ga Jibril dogale na ko fa ne ko tee nga may ma ndigal ma seral safara wi wala mu wax sans borom mu seral safara wi mu ne ko ndax sans borom xam ne lii mu ne ko waaw mu ne ko loolu doy na soxla aajo woowu ma la yàlla rek laa aajo woo jëmm jooju àgg foofu ci muñ ak doyloo yàlla moo tax suñu borom boole ko ci ulul asmi naka noonu Muusa bi nga xamee ne Firawna topp na ko mu ànd ak nit ñu néew Firawna ànd ak nit ñu xajul fenn topp ci moom mu génn Misra jëm Palestine ba mu sóobu ci géej gi nga xam ne gannaawam bu xoolee di gis lu dul noonu ñu koy topp gën leen a bare su ngeen jàppee yooyu ngeen di dal di wan kanamam bu xoolee di gis lu dul géej gi te bu ci sóoboo lap ñu ànd ak moom ne ko
inna la mudrakuna qala ashab Musa inna falamma tara al-jam'ani qala ashab Musa inna la mudrakuna Musa lu mu tontu kalla inna ma'i rabbi sayahdini déet yàlla laa àndal te dina ma wutal wóolu googu mu am wax wala xamee ne toll na foofu borom gëm yëpp yox nañu borom wóolu yëpp seen wóolu walbatiku na borom muñ yëpp seen muñukaay jeex na moom fa la muñam tàmbalee ca booba ca waxtu woowa ca taxawaay booba lañ koy yëgali ci ulul azmi naka noonu mu waxin moom buñ doon wax ay ciréen moom it bu jeex Isa alayhi salaatu wasalaam noonu ñooñu ñooy ulul azmi ñi nga xam ne ñooñu suñu borom tagg ci alxuraan di wax yonente bi ne ko muñal ni mu muñee woon kon bu fekkee noo ngi waxtaan ci Ahmadou Mbacké di wax ay meloom ba tudd ci muñ xam nañ ne kon yenn meloo ngoog ci meloo mu bokk ci melo yi tax ñu gën suñu borom foofu dafa wax ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrinaa lammaa sabaru gaa yi ñu de dañ leen a def ñu di ay kilifa yoo xam ne ñooy jubal nit ñi kañ lañ leen ko def dañu muñee ba seeni muñ àgg ci dayu muñ kon muñ rek mooy tax nit nekk tamit ba mën a jiite nit ñi jaarale leen ci yoonu jub ba àggale leen fa ñu jëm noonu la ci Ahmadou Mbacké meloon kon muñ bu yàlla ci boppam ne inna allaha ma'a saabiriin yàlla nee na moom ci boppam ànd naag mooy muñ ñi kon ku yàlla def nga melowoo muñ bokk nga ko ñu gañe yàlla sax dafa wax ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi ghayri hisaabin yawmal qiyaama muñkat yi buñ leen dee fay kenn du leen peese kenn du leen waññal kenn du leen nattal dañ leen koy sotti rek muy dem ba faaw kenn xamul fu mu yële loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ne ko fasbir ala ma asabaka inna dalika min azmil umur mi nga muñ lépp lu la dal loolu moo di takku Sëñ Tuubaa ci boppam loolu aw meroo ma woon ba tax na kenn ci ñu doon martial sax na Ummu Mbàkke bi ci jógee ne ko wa sabruka faaqa sabra naasi hatta te muñ kawe na muñ doomu aadama yépp ba loolu la yëkkati la ba àggale la ca maqaam ba gën a koy ci maqaama yi ndax àjjana dañ koo peeg ak ci naqar ku muñul naqar doo ca àgg safara dañ ko peeg ak ci bànneex ay bànneex rek a ca àgg bokk na ci melo yi sëñ ci Ahmadou Mbacké moom mu noppi itam ci melo yi gën a rafet yi la bokkoon moom daawul wax lu dul ci loo xam ne li am na njëriñal adduna wala njëriñal alaxira dafa xamoon liñ ci di xasaayidal alfini xam nga ne wax ju bari ci la jëw fekk baax ci la fen fekk baax ci la wax ni sa yónnee fekk baax ci la itam wax loo dul def fekk baax ba gàtt ci làmmiñ yépp nga xam ne kenn mënu leen a wàññi kenn mënu leen a lim lépp ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam ne iza ra'aytumul mu'mina samuutan waquuran fadnuu minhu fa innahu yulaqanul hikmata bu ngeen gisee aji gëm joo xam ne dafay noppi di fu ñu wet waxam bariwul na ngeen koy sàkkoo jóge ndax dafa kat yàlla daf koy sax xam-xamu xikam waa ji mel noonu xikam nag boo xamul lu mu doon yàlla nee na ci alquran wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiiran képp koo xam ne jox nañ la xikam jox nañ la yiw wu baree bare yiw wa yàlla di naw ba ne yiw wu bare ngoog lu am solo la kooku ne képp ko yàlla ne melawitu ko melawoo na ngeen ko sàkkoo jóge ndax yàlla daf koy sax xikam boobu kooku ko am solo la ndax Isa nee na jaamu yàlla fukki xaaj la juróom-ñeent ñëpp mu ngi ci noppi alquran nee na maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ndax doomu aadama du ñett benn baat du dul ñaari malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari mbaggam ñu nga teew di bind li wax te bokk na ci gas ci lan yi nga xam ne noppi moo ci musal nit jëw ci boppam Sëñ Tuubaa wax na radiyallahu anhu ci الجوهر النفيس وقال قيئي خير الانبياء تكرا لنخبة النساء لما لمرأة اتتها قالت هذه طويل ذيلها فقاءت فسقطت ملقة لحم فحلت صلى عليه الله ما هذا الشرف بانها لو صدأت لا بد من دخولها النار اذا الموت يعني ولا يفيدها بل جميل نسبتها ثم الى الرسول من النبي صلى الله عليه وسلم من waccul maanaam xaaxtandikul takraar ko ñetti yoon ku mu ko doon wax mu ne ci gën ci jigéen ñi
lu tax mu waxoon ko booba dafa am jigéen ji ñëwoon rek ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk mu toog si bi mu rombee di dem mu ne ay kii da moo gudd mbubb nag li ci muy jigi ko rek sallallahu alayhi wasallam ne ko waccil ba mu waccoo mu ne lumbu deret wadd sallallahu alayhi wasallam ne bii ci yàlla ne lumbu deret boobu bu fekkoon wanaasu won na ko te mu ngi sababoo ci jëw boobu baatu jëw boobu mu jëw te loolu muy wax yowmal qiyaam faw mu dugg safara te askane bi ñu koy askane ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam du koy tee dugg foofale naka noonu la sayyidatuna Aysatu alayha salaam benn bis wujjëm wu ñu wax sayyidatuna Safiya mu ne xasbuka min Safiyati hakaza maanaam di wane ne sayyidatuna Safiya ku gàtt la woon ba ñu ko tuddee ba mu ne diw ku gàtt la mu ne ko wallahi laqad qulti kalimatan law uqiyat alal bihaari la malahat wax nga baat boo xam ne buñ ko sànniwoon ci géej gi dana ko safal xorom dana ko wexal xorom ndax baat yi jëw li ñu réyee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne bis ji lu dul reeloo ñu muy waxal rek yowma xiyaam dana ci xalamaaye ci xuri safara lu gën a sori ci dëlleen jëf kon yàlla ko ñu bëgg parce que ñu ne musal te tànn ko doom ñu lay musal ci ñaaw ci yooyu la te kooku mooy ka mu jox mun loolu yëpp li ko gën a màgg bokk na ci ay jikko mu di xusnul xuluq la ko arab di wax mooy rafetul jikko li wax Usaamatu ibn Shurayk dafa doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yi ñuy jox doomu aadama yëpp yi yàlla may doomu aadama lu ci gën sallallahu alayhi wasallam ne ko jikko ju rafet ndax yonent bi ci boppam nee na dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi maanaam jàngal doomu aadama yi defoon ci jikko yu rafet yi yeneen yonent yi daan jàngale kon jikko ju rafet am na solo nee na asqalu ma yuudau fi lmisaani xuluqun xasanun kooku rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi nee na bu yomal xiyaamee dañuy peese jëfi jaam ñi jëf ju baax ji gën a diine ci balance mooy jikko ju rafet nee na suñu borom du rafetal mukk jikkoy jaam ak bindam ba noppi di ko leel safara maanaam di ko jox safara di ko lekk nee na loolu du am yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la wër aras nee na dañ fa samp ay minbar yoo xam ne leer la ay gaay yi fa nekk seeni yére yëpp yére leer la seeni xarkanam yi leer la nee na ñooñu de duñu ay yonent duñu suhadaa waaye yonent yi sax dañ leen di ñëwee yonent yi ak suhadaa yi dañ leen di ñëwee duñ ko ne yow yonent yàlla bi ñooñu ñooy ñan te nga noo wax seeni melo ndax ñu xam leen ñu jéem leen a roy ñu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy soppante ngir yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy dimbalante ngir yàlla ñooy ñi nga xam ne dañuy yéene jëmm yépp lu baax ngir yàlla mu ne bu yawmal qiyaama suñu borom daf naan aynal mutahabbuuna li jalaali wa zilluhum bi zilli yawma laa zilla illaa zilli ana gaa ñi nga xam ne ñoo soppante woon ngir man ñi daan jëriñante ngir man ñi daan jëriñ jaam ñi ma keral leen ci sama ker gi nga xam ne benn ker amul lu dul sama ker gi rek tey ñu yawmal qiyaama te Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wax na ne وقيل إن حضر يوم الباري وضرب الصراط فوق النار وكابد الورى الجوى والغمة نادى مناد أين أهل الخدمة للمسلمين فأجابوا أجمعين ويؤمرون بالجنان مسرعين وأن يقال لهم أمضوا الجنة Bamba nee na bu keroogee ba keroog penc mi yàlla dañu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama nee na ba doomu aadama yi jànkoonteeg naqar ak njàqare nee na dañ suñu borom dana yebal yéene kat bu yéene di woote naan ana ñu daan jëriñ jullit ñi fa badal waral jawaab al xumma نادى مناد أين أهل الخدمة للمسلمين فأجابوا أجمعين ويؤمرون بالجنان مسرعين بأن يقال لهم امضوا الجنة لغير خدمة وغير محنة من بكرة
bisub aji bind ji xam nañ ne sëñ Tuubaa misaal la na ko feneen bu wax yow mun yasirru may ko sëñ Tuubaa doon misaal banaan yawmun yasirru min al mawludi waliduhu yawmun tarama bihi niiraanu bi sharari wax na ba ne yawmun yasirru xalilun min muxalladihi wax na ba ne wa zalika al yawm laa yuxni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi muqtadir bis boo xam ne xarit dana daw xaritam bis boo xamee ne waajur dana daw doomam boo xamee ne doom dana daw waajuram mu wax ne bis boobu yawma wazalika yawm laa yuxni banuuna wala maalun bis booba alal di jëriñ dara ay doom di jëriñ dara lan mooy jëriñ sellal sa jaamu yàlla ngir jëmm yàlla rek yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan nee na bis boobu bu teewee dañu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jaanama ñu ne ba mbindee si jànkuwanteeg naqar ak njàqare ak tiis ak metit suñ borom dana yebal aji yéene ji yëkkati baatam di woote ana ñan lay woo ñi amoon njëriñ ci jullit ñi ñi daan jëriñ mbindeef yi bu ñooñu nee ngi nii dañ leen dal di wax rek ñeen jubal leen àjjana ci lu dul coono ci lu dul naqar ci lu dul njàqare ci lu dul dara lu dul àgg rek daal di dugg àjjana waaye bu ñu seetee ne kon loolu lépp xusnul xuluq boobu nu waxoon dafa ëmb yooyu ëmb njëriñ lu bari ci jullit ñi aajowoo ka koy jëf di nit koo xam ne borom itte yu mag la ci ñuy waxtaane bayt yi ko misaal mooy ci shaa'ir bi waxe ne lahu himamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri am na ay itte yoo xam ne li ca gën a tuuti amul yemukaay li ca gën a rëy amul yemukaay itteem yu tuuti rek moo gën a gudd jamono li saayir bi doon martial nizaamul mulk mooy li nga xam ne moom la ñu mën a tënke nelaw Cheikh Ahmadou Mbacké ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saaghaha arrahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha ghayratan minhu ila sabati mais nizaamul mulk daal te mooy kooku mu demee ne sëñ Cheikh Mbacké per la woon boo xam ne amul ndend toq la woon boo xam ne yàlla daf ko tëgge tedd nga sax boo xam ne per yëpp tedd nga la per yëpp kéemaan la per yëpp bu ci ne ay nay la muy saq bu amul ndend mu teg ko ci lool ci jamono waaye ba nga xam ne jamono ji umpule na xaymaam umpule na valeur am fiir gi mu fiir ca caq boobet mu daal di koy teg ci defaat ci poosam kooku mooy Cheikh ñu jeexale foofu wax ji war mënu la gudd ndax sama bopp bi dina dafa bari dama bari itte lool dama naroon sax ma ñëwee nuyoo rek génne ba beneen yoon ak jàmm ñu waxtaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci li nga xam ne moo tax ñu daje ci béréb bii mu di jëmm joo xam ne dafa bari rafet yu ñu war a roy mu di ko yàlla teral ko ci zahir teral ko ci baatin terale ko melo wu rafet jox ko mu bokk fu rafet fu doy waar jox koy jikko yu doy waar te jikko kat moom rek la suñu borom taggee xaritam li ñu gën a fonk mooy yonent yi inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaabun la wax ci Ayyuba inna Ibrahima la haliimun awwaahun muniibun inna Ibrahima la awwaahun haliimun wa innaka la ala xuluqin aziim xaritam yëpp mu di yonent yi taggu leen ci farlu taggu leen ci ragal yàlla taggu leen ci am-am taggu leen ci fit taggu leen ci lenn lu dul ci
jikko yu rafet nee ñu maanaam ahlu sharia ak bi ñu tuddee ñi gën ci jaam yi suñu borom bind ba àgg lañ ca teg moo di képp ku la ëpp jikko yu gën a rafet rek moo la gën alquran nee na inna akramakum indallahi atqakum fa taqwa am na jikko yu muy àndal borom béréb bii nekkoon fi amoon li gën a jafe ci ngëm li nga xam ne mooy tax a gën a mat ngëm mu di li mu yéene boppam yéene na ko ñëpp yemu ca loola nekk te di ko jëf fu mu toll mu ngi fexe lu jëriñ nit ñi mu di loo xam ne ku nekk war nga cee teg sa bët te jéem koo roy ndax moo gën a gaaw ci mucc moo gën a gaaw ci jox daraje ab jaam mu amoon wóolute boo xam ne ragal dara lu dul yàlla xemewul dara lu dul yàlla lii si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wax ni walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yox mi ñëw leen jiidee yaakaaruma kenn ku dul yàlla ragaluma kenn ku dul yàlla moom it ragalu doon kenn ku dul yàlla yaakaaru doon kenn ku dul yàlla dafa amoon fit am ngor amuk mat di nit koo xam ne kii dara yëngalu ko dara dàqu ko dara tiitalu ko di ko amoonu dogu di ko amoon ak laa bi li ñuy wax makaarima axlaaq xam ne mooy tax ab jaam gën moroomam suñ borom defaloon ko ko ndax naay waxtaan nit bu ko miin xam ko muy wax ay melo yu rafet rek moom ay jikkoom ba sama rango ñu totti ko seedaloo naa ko yàlla loolu ma wax mu di waa nit koo xam ne duñu ko ci kenn ngir àdduna li muy seet ci nit ñu mu xamee woon nit ñi xam seen daraja xam seen gëdd kenn ku nekk mu teg sa place dara taxul woon ngir yàlla waaye du neexal kenn du jox kenn jenn daraja ngir àdduna wala ngir leneen loolu suñu borom defaloon na ko du xañ kenn xaqam ngir doole bi boo dee wala woyof boo woyof te Ahmadou Bamba nee na ولا تعود رفع ذي المال القصير لأجل ماله واحتد عن فقير إذ غضب المختار فيه صلى الله وسلم عليه رب جل bul tàmmal sa xol nit ku àdduna yëkkati nga fonk ko trop wan gannaaw tëdd ka nga xam ne dafa ñàkk mu ne ndax suñu borom tabaraka wa taala yóbban na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwoon ci jamono joo xam ne fekk na doomu aadama yi alku ndax wan bu ñu wan gannaaw li ñu tuddee alqiyamul maanawiya maanaam les valeurs morales gisatuñu lenn lu dul li ma doon wax rek mooy matériel loolu bokk ci li gën a mën a ràppal am réew gën ko mën a delloo gannaaw nit ñi gisatuñu dara lu leen gënal am léegi gisatuñu ngor gisatuñu jub gisatuñu ragal yàlla gisatuñu forme gisatuñu njàmbaar gisatuñu xam gisatuñu laabi gisatuñu yenn jikko ba fonk ko ba mu jaral leen dara gisuñu lu dul rek li leen tax a dal di mën a am léegi alal wala daraja wala bànneex loolu tax ñu dal di gërëm ci àllub réer ak ñu ànd ak ñoom moom nag ku xalaatoon la xiyamul maanawi yooyu la ak ruuxiya dafay ku yëkkati woon mbirum loolu la loolu lépp ñu ngi ko jubloo woon rek ngir nit ñëpp kenn ku nekk la la yàlla bindal lépp nga góorgóorlu ba am ko teewul li nga xam moom lay wax taxaddum maanaam progrès itam ku ca taxawoon la ngir rek lu jëriñ nit ñi ngir lu jëriñ réew bi ngir lu jëriñ jullit ñi mu di koo xam ne taxawoon na fu toll taxaw kenn ci loo xam ne luy yëkkati réew mi ak luy jëriñ réew mi dong la daje woon nag loo xam ne lii nattu bu ko yàlla nattoo woon la mu di loo xam ne lii fu mu gas muy loola di suul rek loola yàlla xëy ko ci suul rek moom yàlla xëy ko ci muy gas rek mu dem ba liggéey bi ñu fi waroon a liggéey mu wàcc ab liggéeyam mat muy ci boromam tabaraka wa taala li nga xam ne moom gën a tedd dàq koo terle gën koo xam gën day jaar bu ne mu doon koo xam ne ku daan yenu ay diis la yenu diis nit ñi te du ko tawat du ko jàmbat du yokkat du dem ba sonn wala mu
daj suñu borom defaloon ko muy koo xam ne ñëpp a ko wekk nga gis kenn ku koy foye wala ku koy wax di ree ku nekk ak noo mën a mel rek am na foo ko teg kenn yóbbu ko kenn du ko foye ñëpp bëggoon ko ñëpp itam tegoon nañ ko fu kawe fu sori boole bi ñëpp bu demee ni shaa'ir bi muy al-Buxturi yi su muy tagge xalifa bi banaan huwa al-bahru min ayyi nawaahi ataytahu falujiqahu al-ma'u wal-jiidu saahilu moom daal géej la rek wet koo ko jógee rek lëgg-lëggam moo di njëkkam akum baaxam ak tabem mooy tàkk gi taawada bastal kas xatta law annahu sanaa qabdin lam tusihu anamil tàmm na tàllal loxoom di joxe ba nga xam ne bu jéemoon a bank loxoom sax loxoom du banku walaw lam yakun fi kasbihi ghayru ruuhi la jaada biha fa yattaqillaha saa'il bu dara ñu doon ci loxoom lu mu joxe lu dul ruuxam ci sax dana ko joxe kon nit ñi nañu ragal yàlla ba bañ ko koo laaj ba tey comme misaal la bii war di ñu naan kaanal wasiiru nizaamu mulk lu'lu'atan yatiimatan saanaha arrahmaanu min sharaf fa lam taarif al ayyaamu qiimataha faraddaha ghayratan mithla sadafi mu ne daal mulk lu'lu' la woon peru jamaa la woon boo xam ne benn rek la ci àdduna suñu borom moo ko tëgg ko ci tekk nga waaye ba mu ko feeñalee